Jolof gu booloo àndandoo xajuñu ci kenn man de loolu laa wax man day ASC Daara su ko yàlla wërsëgalee ba muy finaalu nit mënut a fexe ba du yéeg ndax li may wax boo dee ñaan kat ngay borom wërsëg ngay ku ne boo ci defut sa loxo boo paree man ak yow weer yàlla ci xeex la ñuy dëkk loo wax ma ne baaxut loo def ma ne baaxut maa la ko wax waaye lu ñëpp bokk ku ci nekk da nga ciy def sa loxo boo defut sa loxo nit ñi xeex ak yow dëkk bi munoo cee nekk dëkk bi jàngal la teral la suturaal la defal la lu ne dëkk bi soxla nga resté les mains croisées du waawaa woon te kala ko waawoon woon a taa waaw damay làkk pulaar nag kon li nga xamante ni moom lañ bëggoon a def rek moom mooy docteur Moustapha Touré ñu ñaanal ko yàlla yàlla na yàlla guddal fanam yàlla wéral cëram liñ bëgg moom mooy dëgg la li ñu bëgg moom mooy grand frère ñu xam ñun ñëpp ne docteur Moustapha Touré daf ne ñu libéré ASC la Jolof waaye li nga xamante ni moom la dugal loxoom ci bés bi mooy indi na ay lakos staff yoo xamante ni nii da koo jox waa ASC la Jolof bëgg wax dëgg yàlla am bu ñëwee génn ñu xam ne ñii xam nañ ne c'est une finale et une finale on doit la gagner on doit la fêter aussi donc kon noonu la situation bi demee ci biir loolu mu boole ci ay casquette yoo xamante ni tey nag waa ngi nii ngaari Maodo mi ngi nii ci kanam kon jàkkaarloog war na laa mën a mbëkk nga jaaxaan fare kanam kon casquette yaa ngi noonu mu boole ko ci boole ci aussi ay t-shirt yoo xamante ne nii pour supporters yi kon jël nañ ay lakos pour staff bi jël ay lakos yoo xamante ni defuñu ci staff loolu nee na c'est pour les dirigeants ñu jël ay t-shirt joxe ko pour les supporters bu ci nekk aussi am na ab casquette bu mu ànd ak boppam bi mu paree aussi mu jël benn enveloppe ku ci nekk xam ne ne docteur Touré taalibe Serigne Saliou Mbacke bi borom njurul borom njàppandal borom xelxom jaaga borom jannatu borom jaawoon gi borom xayga kii Serigne Touba xaadimul xatim jàkkaarloo woon ak ne ko yow moom man maay sa waajuru góor ki Alaaji Fallu jàkkaarloo woon ak ne ko nangul ma ne man ak yow ñoo bokk waajur ma jox la lépp lu ma yor addi kooku mooy taalibe Serigne Saliou bi muy docteur Moustapha Touré yàlla dogal ñëpp xam nañ taxawaayam ci biir Linguère ndax ku ci nekk xam na ne ñun ñëpp ñu déggandoo ko bi yàlla dogalee mu jàng ba soutenir mémoire am ba métier docteur dafay labir xolam dafay leer Linguère la ñëkk a servir keroog bi ñuy servir Linguère Njaay gii ku ci nekk xam na ne salaire bañ ko doon fay moom xoolal xale bu jàng ba soutenir ñu ne la da ngay liggéey ci hôpital Linguère laajoo lu may fay laajoo nu ma koy fayee keroog biñ ko fayee lay doog xam lan mooy salaire am xoolal ku def médecine ku nekk xam ne médecine mooy lan bac plus ñaata bac plus 7 nga def ko ba pare ñu ne la sa premier poste sa biir dëkk lay dem nga pare génn keroog biñ ko joxee ñeent fukki junni ci la xam ne 200 000 la nga koy fay. salaamaaleykum mbooloo mi salaamaaleykum ñëpp ñi fi nekk commencé ko ba ci samay waajur yi fi yendu si suba ba léegi ndax bu ngeen xoolee fële ci ginnaaw xam ni koñ bi tey kenn desul di commencé di wax auzu billahi minal sheytaani rajim ñoo ngi sant yàlla di sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu waajur Alpha Touré mi sancoon kër gi ak suñuy ñaari waajur muy Jeynaba Wan ak mère Kudi Kan tey buñ mënee def dara tey raam ba mën a am dërëm wala ñaar dërëm indi ko fii mooy dañoo tett ci loolu bu ma rombee cant yooyu ma leen cant damay sant sama dëkkandoo yi ndax bu ngeen gestoo fii nii tey te lii nii lundi laa liggéey ba midi ma woo sarax ñu gaaw activé ko mu demee nii waaw donc ñoom bu ñëwee wuy si ma nii lii nag day doon leçon kenn ku ne ci ñun nit amoo lu ëpp ñi nga dëkk nit amoo lu ëpp say dëkkandoo mën naa ni at bi bu dee 5 week-end ci am ci pour misaal 3 week-end yëpp fii laay toog Linguère te su ma ñëwee ci buntu kër gi laay toog bu ma amee sama mbaxal ñu mbaxal ko bu ma amee sama sombi ñu sombi ko man ak samay morom man ak samay mag man ak samay yaay mag ak samay rak nit mënoo rëy wala tekki dara ci àdduna ba gën a tekki fa nga juddoo fa nga màggee loolu mënul nekk loolu nag dañu ñëw ci koñ bi gis suñuy mag di doxee noonu ñu nit ñu xam ni buñ yokkul ci xar mi karaw waruñ ko wàññi donc ñooñu de suñ kilifa di samay dëkkandoo awma seen fay maa ngi leen sant bu baax loolu c'était les paroles introductives bu loolu weesoo
li ngeen wax dañu am suñu équipe tey yoraay mën nañu ñaari fi indi ASC la Jolof moom remise symbolique la ñuy def mais li ci reste c'est une activité politique buñ woo fii di ko def ci turu suñ kilifa bi ñu ànd ak di monsieur Samba Ndiobène Ka le ministre ak le président de la république monsieur Bassirou Diomaye Faye ñuy toog fii ñii ñëpp loolu leen fi indi remise bi première phase bi la ñuy def dirigeant yi rek a fi ne dañ leen di libérer ñaanal suñ ASC la Jolof bi ñu am bi nga xam ne amuñ lu ko ëpp lii ñu jëm muy samedi incha allah rabbi suñ borom defal ñu ci ndam donc lii ñu def nii xeeb nañ ko ren ñëpp xam nañ ni Linguère amul nawetaan bi ma toogee ma ne comme amul nawetaan te ay jeunes aussi boo leen dajalee ci dëkk foog mu am ci li ñuy yëngu ndax sport et éducation la ñuy wax ci laa ne tabaamaane defal ma xoolal ma Linguère ñaata sélection fa am mu ne ma docteur loolu day metti ci màggal nga jóge man ko déedéet nit munoo defal sa dëkk dara ba nga ne waaw góor maa ko mérité wala nga ci yëkkati say mbagg la war rek nga def soo defut la war ca fa la war da nga ko defee feneen fam la waru tee man nag awma lu ëpp Linguère awma lu ëpp jeunesse bii nii et pour des précisions du tey laa njëkk a dugal sama loxo ci jeunesse bi prison bi bu ngeen fi demee ventilateur yi ñu fa def man ak ay matelas dañ ko médiatiser wala topp di ci wax defuñu loolu boobu ñoo ngi am salaire 200 000 ni nga ko waxee noonu la demee district sanitaire bii biñ ko tabaxee Abou Sow nii du ma bàyyi ma fenn ku fa hospitaliser mbaa nga piqûre maa la formé wala ma jàngal musuñu fa hospitaliser dañ daan consulter nga ñibbi bi ma paree jàng ba pare def ñii ñëpp maa leen formé circoncision yëpp maa leen ko jàngal jàng nekk donc biñ jàngee ba pare ba nekk docteur d'état en médecine dem France yeggale suñu jàng ñëwaat ma war a def sama stage rural j'avais une proposition boobu étudiant booy doo génn da ngay bëgg xaalis ñu mënoon ma fay stage rural à Touba 300 000 francs Linguère fi je le dis haute et voix on m'a payé 75 000 francs stage rural samay mag ma njëkk a wax comme Linguère nga juddoo màggee fa va servir ta ville sa papa bu dekk woon dana ci kontaan ma ñëw fii nekk hôpital def sama stage rural ba pare tabax ñu tabax centre de santé bu bees bii ngeen di gis je parle sous le contrôle de docteur Thiam il était médecin chef du district bi ma woowee ne ma sa ni nga mel hôpital dégg naa ko comme Linguère nga dëkk lii di centre bu bees yow laa wóolu pour nga ñëw fa Abou Sow yaa ngi nii ñoo ko ubbeendoo ñaata laa lay fay ma ne ko man du ma defal dara Linguère di ci laaj salaire premier mois bi weer wi dee kiy fay trésorier yaayu Pape Diank mii fee mu tëdd yàlla na suuf oyof ci kawam muy sama maman Mati Cobaan moo nekkoon trésorier bi moo ñëw compter 200 000 ci ba weer bi dee laa xam ne 200 000 lañ may fay ba baa ma fay jógee waxuma yokkal leen ma waxuma leen lii donc loolu su ma ko defee dëkk Linguère mënumaa am lu ëpp Linguère les enfants démunis Leuz yow mii di ma filmer ça fait 2 ans moo tax nit booy def rek defal lu baax ça fait 2 ans si je ne me trompe pas les enfants démunis de Linguère mooy xale yi nga xamante ni seeni waajur seeni loxo jotul ci seen ginnaaw ñu war leen jëndal ay fournitures scolaires image yaa ngi fi Leuz yow yaa nekkoon parrain bi ak Mami Gueye j'ai été le parrain sac kaye bic lépp ñu def ko sans tambour ni trompette donc lii saabu nag du ne day fóot boppam waaye sañ na wax ko laal set boo nekkee ci dëkk da ngaa war a jëriñ dëkk ba nga wax li ci part et ça c'est une brève imam mi ngi may wax léegi ne ma waxal li jamono non jàkk moom du ma ko ndax loolu sama bopp laa ko defal la ma def ca jàkk moom loolu sama bopp laa ko defal donc sama jeunes yii nii nekk samay rak nekk samay frère te noonu laay doxee su ma fi ñëwee da nga naan ñi sax ay morom lañ loolu nag c'est un exemple d'humilité bu kenn ku ne ci ñun war a jëmbat war a suuxat danañ ko yeggale léegi suñ paree dañuy libérer suñ dirigeants yi wax nag action bii ñu def on a confectionné des Lacoste des casquettes ak des t-shirts pour jàppale ko équipe bi quartier yi nekk ci Linguère yëpp amul nawetaan mais y a ce qu'on appelle des sélections sélection bu ne jëndal nañ la un jeu de dossard de 10 maillots def ko ngeen jàppale leen ko te ba très prochainement dana am tournoi boo xam ne je serai le parrain donc loolu man maa ko jàppale waa dëkk bi lii nag sama bopp laa ko defal lii ma defal ASC Jolof tey su ma amoon ay millions am ay bus fii laa koy gaari ci bundu kër képp kuy dem aller retour doo fay wàññi nag ci benn lay commencé ñu confectionné woon des Lacoste pour le staff des t-shirts et des casquettes bind ci docteur Touré soutient le Jolof boole ko une enveloppe de 150 000 francs boole ko xeeb gu méttee tey jii su ma sañoon ba ndox bu ngeen fay naan ci sama poche bii lay jóge waaye nag ni ko sama kilifa di waxee muy Samba Ndiobène Ka xaa yeesu ko laawul donc ma yemale foofu kàddu yi pour bañ a guddal
suñu libéré suñu staff bi ñun ñu continuer suñu activité politique wasalaamualeykum wa rahmatullah. ASC jàppoo ngi nii sawaay ziar naa la docteur ASC jàppoo le nom c'est comment Mamadou Ndiaye dëgg la waaw dëgg la c'est un leader politique. Ndiaye Ndiaye dëgg la Samba Ndiobène Ka la coalition biñ bokk moom nag ma nga nekk fële ci jàppoo le rendre visite c'est un fervent militant waaw nii noonu moo leen di représenté moom demul day toog Mamadou Ndiaye Ndiatta ASC jàppoo kontaan nañ ci yow Ndiaye Ndiatta ma ñëw tey fekk fi suñu grand bi gay molo ne ñu ngi nii toog kii xam nga lu tax ma xam ko li Modou Lo di waxanteeg Eumeu Sène laay waxanteeg moom man ak moom xeex nañ fu ne muy défendre waa kër Aly Ngouille may défendre waa kër Samba Ndiobène daje nañ fu ne ñu ngi nii moo tax ku nekk yow laa ànd ak yow laa ànd ak man ak moom leen xeex Baye Fall yuuxu ko Touba mu may défendre li may défendre may défendre li may défendre kon lu ne moom laa nekk rek moom la nekk gay moolo kaddu gaa ngi noonu. yéen ñëpp maa ngi leen nuyu di leen sant dama bëgg nag ngeen dégloo ma xel ngeen bañ maa dégloo xol ngeen dégloo ma xel man fii laa dëkk fii si Linguère fii laa juddoo fii laa màggee fii laa yaroo man ku ma xam ku ne si politique Aly Ngouille Ndiaye laa doon ànd ak lépp lu ma xam si politique Aly Ngouille moo ma ko deflu fee may liggéey fi si mairie bi Aly Ngouille moo ma fa dugal politique nit day dox politique day dox yàlla mën na la may lii tey bu subaa du la ko may dégg ngeen mairie bi fan yi lu ñu koy xëccoo Aly Ngouille dafa taxaw fee mun a carrément fi ñu toll moom bokkul kon dèjà fi ñu toll moom ñun Aly Ngouille libéré nañu man je suis libre man maa moom sama bopp kii nag damaa waxtaan ak moom par téléphone ba ma waxtaan ak moom par téléphone ñu waxtaan sérieusement ñu déggoo suñ biir man ak moom man a nag man bala may dàq mu dem àll damay dàq mu dugg si kër gi même bu dul dara ñëw dëkk même bu dul dara sama rakal parce que magam Aïssé sama jigéen la Aïssé Touré sama jigéen la chaque événement Aïssé mënut def fii dara sama bool du ñëw wala saa yu sama jabar nekkee saa lu mu def sama kër boolam day ñëw kon xam nga ne kooku relation bu yàgg la kon nag kii man rek laa ko mën a jàppee kon nag moom su duggee si cadre politique bëgg ko wax jàppale man dama koy jàppale franchement man dama koy jàppale bala may jàppale door ngay génn konjul dem ay cekkeen wala nga dem ay jaaraay di jàppale militant yooyu te ñooñu liñ man moom mën na ko non damay yem si moom non damay yem si moom kii dama kaa wax nee naa ko politique da ngay yaatal politique du ñaar nit du ñett nit du ñeenti nit politique fenn ngay commencé politique boo bëggee am nit ñi mooy lan li nga xam ne carrément fi amul kër gu mu dul am ñaanuñ ko yàlla na yéex mooy lan mooy dee foo déggee ne dee am na si koñ bi wala lu wër koñ bi wala koo xamante ne si koñ bi fexeel sa ndaw na fa dem mais bu dee ñett nit ñeenti nit même bu dee sow junni wala sow ñaari junni lii Tapha Touré moo leen ko jox loolu si cadre politique la ku xewle soo muntu dem nga yónnee foofu sa ndaw kooku si cadre politique la dekk nit ko am problème yàlla tere feebar dafay am feebar tout le temps ñi ñaa ngi feebar foofu boo mënee nga def sa loxo kooku si cadre politique la xam nga politique munoo xaar lii des na ñeenti weer rek nga xaar jours yi nga xam ne benn weer rek moom moo des nga jóg nga da ngay politique doo dem fenn lépp fii la da ngay commencer politique avant ngay dem fenn li nga xam ne suñ kanam lañ nekk fii nga mën a amee nit ñi nekk kenn moomu leen Jolof ku ñëpp xam ne seen bopp doomu aadama da nga koy yëg doomu aadama boo ko yëgee ëllëg si biir lépp loo soxla lépp loo wootee non bala ngay woote sax kan la dafa sore non dañuy dem parce que lan la ji nañu ngor googu waan boo toogee fi nga toog rek nga xaar ba nga soxla nga bëgg a woo ñii da nga mer ko dafa dara fekk yaa ko def man nag à part aujourd'hui ngeen jàpp ne maa ngi moom ñooy ànd dem di liggéey maa ngi moom ñoo ànd liggéey maag Tapha ñoo ànd di liggéey. maa leen di nuyu kenn ku fi nekk turam ak santam di nuyu docteur Touré di nuyu ñoom grand Malick man nag wax dëgg yàlla mën naa ne xaalisu politique lañ ma ngénte
ndax Ablaye Wade bi muy ñëw suñu kër boobu ay année 1980 la lu yàgg lool ku ne xam ne Biram Njoxu ñi fi njëkk indi PDS ci la bokk fii ci Linguère man nag sama génn yombul daanaka sama place rek lay toog bëriwuma soxla ci kenn mais docteur Touré nee naa ki may bañ a ànd ak sax su ma woon ma ànd ak moom wallaahi di seede mbooloo mi nit ku baax a ngi nii ku am yëg-yëg ci doomu aadama la te alal changé wu wallaahi bu dikkee Linguère boo ko gisee ñi muy ànd ak ndax xam na ku wàccee boppam la te nag olof dafa am lu mu wax nee na ku la jox ndékki dig la añu war nga koo gëm boo dee gor wallaahi kii nag dañoo jox ndékki musuma organiser escale dara woo ko sollicité ko te ñëwul jàpp ci ba suñu safaar gii rek moo ci mujj bi ma ko wooye ñaari junni la ma wéer na ma xeeb naa ko lool mën na ko am na ñu ma gën a jege defuñ ko ci kon kii nañ ko ñaanal jàmm ki muy ànd ak nag mi Samba Njóobeen jërëjëf jàmbaar dëgg jàmbaar dëgg maanaam mbokk li may wax rek docteur man bëgguma nga am tànki ginnaaw ci politique koo fekk sa karam fiiral dem te xam ne man mi sa ginnaaw koo rey ma doggali barke sëñ Fallou billaahi ndax olof dana ku ne maa ngi nii sàcc du ko wax ki yoon du ko wax fenkat du ko wax mukk foo ma woo mu wisi la kàddu yi nag daanaka daf ñoo bett lool préparé wuñ ko mais di wax docteur ne ko ñi bañ a guddeel insha allah foo ñu woo ñu wisi ndax nii wallahi mënuñoo naxante télé yaa ngi taxaw 2D TV mi ngi fi Jolof TV mi ngi fi te buñ paree day jàll man de bu yeboo ku forut ak man bañ a ñëwut wootu sam place te xam ne li ma war a am su ma yeewoo insha allah yàlla dina ma ko may barke sëñ Touba man sëñ Touba rek laa yaakaar ak sëñ Saliou wóor na yàlla di wax di seedee ci kanamu nit ñi insha allah mii taw mii naaj foo ma woo muy si la ndax ji nga ma loolu di ñaan nag li ngay dugg yàlla la si yàlla may lu sut sa njort lépp loo ci am yàlla doon sa njiglaay te xam naa ne boo ko amee aussi di nga ko bokk ak waa Jolof. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak ci sa sant di nuyu bu baax docteur Touré mi waaye tamit may nuyu sama xarit ama ndax EFAS lañu xamante man ak moom ci central bi li ñu indi fii tey mooy docteur Touré ñu ñëpp ñu bootu ci ginnaawam jàppale ko fu mu ne ñu foofa la ñu ne foofa la fu mu ne ñu du foofa ñu ne du foofa ñu bañ koo def nag la sëñ Abdoulaye Mbacke waxoon Jolof dey baax nañ lool waaye li leen yàq mooy katam yalax waa katam yalax de mooy bu dara jugee ci bees ñëpp daw song ko waaye bu ñu dawalee tuuti genn wàll gépp rocceeku nit booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom ci ngor ànd ak moom ci dignité ngeen bokk benn bëgg-bëgg ak benn gis-gis keroog bi ma woowee wax naa ko am naa fu ma nekkoon
waaye wax dëgg neex yàlla man du ma nekk fenn di fa bay sama waar ngir sama koñ te gisuma ci sama bopp ndaxte man Linguère képp ma ñor lu may Linguère di ñor baare moo ma gën a ñor ndax it wax dëgg neex yàlla fii mënuma fee dajale kenn man su may lijjanti aw nit ca baare laa koy jéem a dajale fexe ñoom ñëpp ñu doon benn fexe bootu ci ginnaaw docteur Touré te incha allahu rabbi lépp lu ma ci man dinaa ci def sama kemtalaay kàttan ñu bañ koo defit liy olof njaay di wax naan ñaxum salgoof mooy lii nit ñi di rabatee di ko def ñax néegi ñax yi ñaxum salgoof bu seddee dafay tëdd ci suuf loolu mooy bu sëriñ bi ñëwee ñun ñëpp ñu ne groupe ci suuf waaye bu ñu sëriñ bi wanee gannaaw ku ne nekk ca la nga nekkoon ñaxam salgoof nun lay def su fajar jotee day tëdd waaye buy jënt bi génn muy faye fay kon ñun li ñu ànd ak docteur Touré lillahi wa rasuli buñ daje fii rek tàccu mi neex wax mi neex buñ génnee ba wax ji fii ku ne nekk ca la nga nekkoon man gëwuma loolu c'est la première fois ma jël kaddu fa ma nekkoon mosuma faa jël kaddu parce que man soxluwuma ku may naan kaay wax wala bul wax man lépp ci lu ma nekk danaa ci nekk soxluwuma ku ma xam soxluwuma ku ma xamut l'essentiel képp ku ma ànd ak dinaa la woon ngor gu mat sëkk suy dañ ci yow lay dañee waaye du dañee ci man waaye bu dañee ci yow dañ ci man billahi wa rabbul kahba loolu moom yàlla def na ko ci ñun kon nag li duuf si nag wi xëjul ci cin li ñu tënk foofu rek fexe docteur mii docteur fi nga dugg fi te koy def de affaire bi faw da ngay ñeme ndaxte jolof dafa doy waar boo ragalee doo dem ndaxte ñi lay wan bëñ bu weex dañ lay jege lool waaye la ca ginnaaw dafa ñuul kukk man samay wax du neex parce que jolof laa dëkk donte xale laa waaye xam naa li fi nekk kon na nga am fit gëm li ngay def bootu ci gannaaw Samba Ndiobène Ka ñun ñëpp ñu àndandoo bootu ci sa gannaaw foo ne foofu la ñu ne foofu la foo ne du foofu ñu ne du foofa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. docteur li ngay yóotu yow yaa ko xam yal na la ko yàlla defal yal na la yàlla defal lu raw sa njort puisque boo ko amee dinga ko bokk ak say ñooñ puisque aduna loolu dong moo tax mun ñu nekk fi ñun ñi fi ñëpp kenn tolloowut ci taay ñun ñëpp kenn bokk ci sa moroom sa kanam ñun ñi fi nekk ñëpp kenn tolloowut sa moroom yàlla moo defee noonu la defee suñuy wërsëg wuute noonu la defee tamit ñu war a jàppalante boo ko xamee ba di ko def mu yokk la tant que yaa ngi dimbale say mbokk yàlla daf lay yokk mu neex nit mu naqadi nit nga ànd ak nit nga ñàkk ànd ak nit ci yam saa yoo ko defee yàlla yokk la fi nga teg sa tànk noonu la nit day def te yàlla tax waaw boo defee te yàlla tax rek nga gis ngërëm li en tout cas kontaan na ñun te ñeme nañ la ndax yaa ñu ubbul bunt buñ la ñemee ndax comme ni ma ko waxee rek lii du première fois ñoo ngi ñaan yàlla yokk la ba nga gën a kawee ci li nga xam ne lii tamit moom nga jublu muy lu métti muy politique surtout ci suñ gox bii yàlla na la ci yàlla jàppale mais pour bañ a guddal dama lay wax rek comme li ma wax léegi ba tudd sëñ Saliou sama xol da cee gën a sedd ma wax la rek doxinaw sëñ Saliou wa jël ko nee na damay ànd ak yéen bu ma ànd ak yéen bu ma leen jiitoo xaar leen bu ma demee ba mu yàgg gisuma leen ma wàññeeku jël si leen loolu tekkal ba mooy boo àndeek nit dàq kaa waaxu ci jamono ji mooy ëpp ko wërsëg gën kaa gaaw ni ngay demee boo jiitoo dem sa yoon boo ko fa bàyyee mën naa yéex a ñëw boo ko xaaree mu dab la ngeen àndaat dem bu la dabutee nga wàññeeku dëpp ñëw jël si ko jël si boobu mooy ku ne da nga ko gis da nga gis ku tàng xol da nga gis ku laabiir da nga gis ku mën a joxe da nga gis ku nekk léeg-léeg nga wax ak nit mu teg ko leneen léegi maa ngi koy wax jibéeru ma ne ko man ci li ma xam def ko ci sport lii laa ci gën a ragal ndax loo boo ñu ko joxee tey lu mu dee ñaari nit dina la sikk
puisque munoo jox ñëpp te kenn boo ko bàyyi rek mun a lu tax ñu jox diw te joxuma loolu nag ci politique sax la gën a rawee. ñoo ngi lay ñaanal di la encourager di la encadrer di la wax ne man personnellement man moom politique samay mbir mais billahi wallahi taalaay bu ma gisee lu baax nga def ko dinaa la woo na la lii baax na bu ma gisee conseil bu ma la war a jox dinaa ne la conseil bii boo ko defee baax na puisque xam naa ne xëy na at yi bëriwut ci ay nit waaye yàlla defal na ma expérience boo xam ne bii bu ma la waxee dina nekk loo xam ne lii lu gën la te di la wax ne comme li ma la wax li nga ko duréeli sànq fii këru teraanga la fii kër la goo xam ne gii valeur moo fi nekk papaam daanaa ko fekk ba ci tool yi mu samp gob bi signé ay extrait nga delluwaat miir fii boo fi ñëwee boo ko fi daan fekk dalay wax da ngay reer par force wala da ngay añ par force mu door lay signéel loolu valeur boobu moo nekkoon sa papa valeur boobu yàlla na nekk ci yow jom jooju sa papa amee woon dignité boobu mun na amoon ba mën a nekk fii ci biir Linguère ba ñëpp respecté ko yàlla na ko yàlla def ci yow. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo mi maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam ñi ngi xool waxtu wi daanaka li des pour timis jot bareetul mënoon nañoo jël micro yi rek jox docteur mu wax waaye dafa am loo xam ni bu ñu teewee fii seede wuñ ko ba ñibbiwaat dinañu am loo xam ni dinañu jàpp ci suñu conscience ci suñu bopp Fox gërëm naa la bu baax déjà teggil nga ma lu bari ci sama discours ndax li nga wax ci docteur Touré dëgg bu wér la dinaa ko wax fii Linguère te xam naa ni histoire dina ma jox raison bu soobee yàlla docteur dañu nekk Touba ci suñu cadre liggéey ñuy jëflante ñu fekk ko bureau man bi ma ñëwee man professionnel laa damay régler li ma war a régler ci professionnel génn wax li ma wax ñi ma war a ànd ak dem docteur lañ seet si moom mujjee kàddu gi bi mu waxee ba ñëpp di dem dafa jàpp sama loxo xëcc ni kii sama rakk la c'est mon frère et ça m'a beaucoup marqué kii sama frère la sama rakk la dafa mel ni vraiment àdduna lañ ma yan ndax lu mat ñeenti at yënguwuma ci politique ànd naa ku nekk nag ministre yi directeur 2009 laa ci dugg amul ministre bu ma toogul ak fii ci département bi wala boo génnee Linguère bëgguma tudd seen tur ndax bokkul ci stratégie politique ñun fi ñu far la ñuy wax duñ defal promotion keneen li taxoon ma bàyyi c'est des principes ànd ak nit ñeenti at di financer groupement yi di bàyyi samay activité ànd ak samay xarit waxuma fayal nit formation de mu ñëw falaxe dem 5 mois laa def di paasal sama bopp Touba di ñëw di former ay nit 40 entrepreneurs taxaw pour wutal leen kayit ñu am nii ne yaa am registre de commerce ndax bi ma koy def Thiès ñu ne dañu bëgg ku ñu former juriste waaye amul lu ñu fayee gratuite la ma ne amul problème man jàngale naa juróom-ñaari at kenn fayu bi ñu paree ñu ne dañuy décerner reconnaissance ma ne leen man Jolof laa dëkk titre de reconnaissance neex na waaye bu ma sañoon li ma leen jàppale ngeen def ko Thiès ngeen def ko Linguère ñooñu bi ñu ñëwee ma jéem ba sonn amuñuy jàppale ñu débrouiller ak suñuy moyen du bord 4 ans ñu war a àggale yéene bi ñu ne yéen ki ngeen waxoon ni manul ki ngeen waxoon ni munta demal kooku léegi la ñuy wëlbati àndal ci man loolu du ma ko def loolu su ma ko defee sama baay bu tekkee Baba Sall bi ne woon élevage xanaa daf may rendi rek du ma ko def par principe kon banaa ma dem nekk ci lu ma war a ne woo nañ ma fu ne di man politique par principe la ak ngëm-ngëm bu ci dañee man du ma ko def dinaa continuer ak développement social docteur lu tax ma ñëw di la jàppale nga baal ma maa ngi guddal mooy daat naa suivre ngay def yu mel nii tey di joxe mayo di jàppale ASC Marbat bi nga xam ni ñoo ko bokk di jàppale Jolof yeneen ASC daat naa ko suivre di kontaan mais émotion bi ma am tey musuma ko am xam naa ni ngay wutee sa xaalis di faj ay malade nekk en contact ak microbe yi ak feebar yi nga am koo xam ni mënul jënd garabam nga jël sa poos jox nga mën a jël sa xaalis boobu
dajale ko ne waa Linguère am maa leen ko may nga jël sa doole ak sa xam-xam ne man damay liggéey Linguère ñu fay la triple loolu feneen nga ne Linguère a ma ko gënal mais docteur waa Linguère waruñ seetaan ba nga gën leen a gore. beneen bi foog su wax nga ko soo ko fekkee fu muy liggéey macha allah bu dul politique du dara ngay Linguère danga koy naw. man bi ma ñibbee dama ko woo téléphone ma ne ko fieroon naa ci yow mais tey laa gën a fier ci yow parce que ci milieu bi laa nekk loo ci représenté xam naa ko waa Linguère mën nañ bañ a xam mais tu n'es pas n'importe qui dans ce milieu donc mbubu bu ndaw nga yor oyofal ko mais tu n'es pas n'importe qui te man maa ko wax te xam naa bu baax fu ma ko teg ma ne ko nag waa Linguère dañuy def ni ku man jeune am xam-xam am ay principe taxaw politiciens yi tappale jaxase la ak askan wi duñu la jàppale ba ëllëg ñuy réccu naan pourtant suñ fi defoon docteur Touré loolu tax na ñu perte ay nit de valeur yu baree bari man dama koy sant bu baax parce que su ma dellusiwaatee ci politique ginnaaw yàlla moom la ak Samba Ndiobène Ka. docteur Touré ñëwuma ci politique pour ñoddi politique nag mën naa cee bind livre ñëwuma ci pour xëccoo li ngay def Jolof daf maa waroon war sama borom beneen moroom je suis venu pour t'apporter mon soutien dag ma bett nag waaye bu doon loolu bu mu la ndawtalee rek nga xam ne xajuñ fii Tandrose Barakat di jàmbaar ma xam ko li ma lay wax xam na ko te li mu wax mën naa koo dëggal parce que 2009 lañ ciy ànd boobu jeune lycée la ba jàpp ma ci tëja donc plus de 15 ans ci politique su ma ci mënul bind livre kon perte naa sama temps donc ñëwuma pour rivaliser yàlla tere parce que politique daf ci bëri ñuy ñëw yàq ay diggante docteur kii dafa jàng kii dafa am lu muy wut si kii nangam docteur bokk na ci ñi ma jëli je suis venu pour l'apporter mon soutien gisuma fii candidat bu gën a crédible docteur Touré loolu maa ko wax et ça n'engage que moi du ma géwalu juddu docteur je suis torodo Haalpulaar du ma wax lu ma gëmul te du ma ànd ci lu ma gëmul bu dee liggéey maa ngi liggéey waa Linguère nag ñoo ma jàppul ba ñeneen ak may profité di ma jariñoo maa ngi leen di jariñ am naa yéene nag li ñuy def ànd ak docteur ñu ànd jàppale ko waa Linguère asalaamaaleykum wa rahmatullah auzubillahi mina sheytaan rajim bisimilahi rahmaani rahim bañ sante suñuy waajur bañ sante yàlla julli suñu yonent bi sant suñuy waajur di ñaan suñu wasila Cheikh na Cheikh Saad Bou yàlla yàlla taaf ci barkeeram du leen wax nag man ku ma xam ci Aly Ngouille nga ma xamee su ma doon politique ci Aly Ngouille nga ma xamee woon ma bàyyi woon sama kàddu nag ci Aly Ngouille ne ko tant que yaa ngi politique duma bouger maître maa ngi ànd ak yow ba nga pare te kàddu yooyu laa ànd ak moom ba fii ma nekkee bam demee ba ne bàyyi naa damaa toog sama koñ defuma dara dem marché sama place déwuma fenn samay activité laay def ba un jour Malick mii sama rakk bi nga xam ne yàgg nañ démb la mi ne ma Rose tey ngaa ñëw jàppale docteur Touré ma ne docteur Touré de neex na jàppale ndaxte sama rakk la sama doom nijaay la ndaxte yaru na am na yëg-yëg ci nit tey respecté ne doomu aadama te man dama bëgg loolu ci nit kon de boo ma ko waxee heure bu waxtaanee ak man ma jàppale ko ndax man dama bàyyi politique dama la waxoon man dama bàyyi politique Malick ndaxte politique amatuma temps parce que lii may liggéey laajatul politique nga dama déet waaye ñëw rek jàppale sama waay la ma ne ko heure bu ñëwee pare dinaa ko jàppale te su ma la jàppalee rek da nga xam ne jàppale naa la su ma ne yawee tamit yow la man ciment laa benn yoon laay tooy ba ma ne Aly yow la Aly la ba ma ne tey mu waxee docteur Touré yow la docteur Touré yow la te dara duma changé loo xanaa nga toog ba tem nga ne bàyyi naa politique ma beruwaat sama côté parce que man noonu laay doxee noonu loolu mooy sama jikkoo munuma ci dara politique nag neex na neexul surtout politique Jolof dafa metti parce que lum bindoo la xeet bi da ci xeex askan bi day xeex te Jolof mel na li nga xam ne dañoo rëy te force nga jox leen yëg-yëg Jolof dafa bëgg yëg-yëg tey koo ci romb nuyu woo ko bu subaa mi ne waaye yéen kii moom lu muy def nii moom ne romb na tey nuyu ma
suba mu ñëw tey mi ne dafa bëgg ma jàppale ko politique kii fu mu ko teg defuma ko tey duma ko def ëllëg kon nag koo gis tàllal ko loxo bul xeeb kenn muy mag muy xale nu ko indee waxee woon sànq rek macha allah dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko moom kenn moomu ko doomu Jolof ñoo ko moom te ñun ñu ñëpp ay doomu Jolof lañ kenn gënu fu kenn ku ne am nga droit poser sa candidature yi man mii dama bëgg mairie te kenn mun la cee dindi parce que Jolof nga kenn munu ci dara kon nag boo tàllalee sa loxo waa Jolof nga ne man mii dama bëgg ngeen jàppale ma en tant que doomu Jolof képp kuy doomu Jolof su bëggee lu baax man neexu dëgg yàlla lu ma la gisee dugguma ci yow xawmal ci lu bëri waaye nu ma la gisee ngay toogee place Malick xam naa nit ki humble nga te xam naa tamit du nit ki nga xam ne ku nga am problème la ndaxte man lu ñuy wax yëpp musuñ cee werantey kàddu su ma waxee rek nga dem Rose dégg naa la Rose dégg te moo la conseillé aussi danga may wax Rose dégg naa la loolu laa gis ngay def kon nag man loolu laa la mën a jàppee lu ma lay ñaanal daal mooy yàlla la yàlla jàppale yaa xam loo bëgg ak lépp nekk say mbëbët ci Jolof yàlla la ko yàlla jàppale ci barke yonent bi ci barke weeru gàmmu bii ñu ne nga góorgóorlu bu baax bul xeeb kenn politique doo xeeb te bul ragal aussi politique amul ragal bu la neexee dem ba këñam alinguy nga da ko yee man dama déposé dama bëgg ngeen ñëw jàppale ma dara politique bul ragal du kii far na ci man di kii farut ci man déedéet ku farut yépp da ngay dox sa taax nga dem man de wax dëgg yàlla sama temps bariwul waaye heure boo ma woowee ne ma Rose ñëwal parce que nii dama tëj sama place ñëw lu jafe ci man ndax sama togg yaa ngi ne paregu ma waaye teewu ne dama koo tëj ma ñëw nga am lu jafe nag ci man parce que dematuma ngénte dematuma dara ndax sama place amatuma jot bi nga xam ne mën naa déplacer pour dem ay politique wala pour dem leneen waaye yow de heure boo ma ñëwee tàllal ma sa loxo nga dem Rose dama bëgg nga jàppale dinaa la jàppale ngir Malick Ndong bi ndax kóorle la buñ séq bi dinaa la jàppale ndax yow sa kóorle la sama papa ak sama yaay rax ci daa ak góogoo jeena bee nga xam ne sama mag la kon man pour ma jàppale la day yomb te ngeen xam ne lu yëngu la ko yëngal la ko ëpp doole ndax ku xool mbooloo mi xam ne du mbooloo bojo du mbooloo mineur ay responsable ñoo fi toog ay père de famille ñoo fi toog ay mère de famille ñoo fi toog képp ku fi toog rek kilifa nga dangaa bàyyi kër kon lu yëngu la ko yëngal moo ko ëpp doole muy docteur Touré mii tooroo de sàmm ngaari jamaay juma winda lee lootoo dama ne kii bari go ci mbaatan la puus mu dem puusul mu dem kon nañ leen ci teg suñuy loxo mu dem mu nekk suñu njëriñ ëllëg fu ñu taxaw mën a tiitaru man de damay teg te xam naa ne da ngeen di teg ndax lu tax ngeen bàyyi seen yitte toog fii du lu ndaw docteur Touré mii daf ñoo yëg fonk ñu teg ñu suñu place man de jeudi soir lay commencé di xiifal ba samedi ba dimanche bu ñëwee ginaar moo baax si ñun béy moo baax si ñun lu sedd moo baax si ñun billaahi wallahi taalaay chaque weekend fii la ñuy daje dañuy lekk dañuy naan dañuy yaataa yumbe suñu yaay jee fataluñu kanam yamale wuñu limité wuñu jey na ba won limité wuñu si leen kon nag fi mu toll nii luñ fi wax rek ay waxit la luñ fi wax rek waxaat nañ ko jeunesse bii di xale jigéen ñii toog ba dafa commencé ba léegi dawuñ daayu seeti wuñu keneen boobu ba léegi tafa docteur Seydi Touré mi moo jara àndal moo ñu tax tey dëkk Jolof Alpha Touré moo tax boo gisee ñu nekk Jolof tey Alpha Touré moo tax ak jabaram bi ay sa kañ mu indi ku di kan teg ci mu indi Jayna Birane me teg ci Alpha Touré sangu suuf Jayna Birane des ak ñun fii lu mu am jox ñu lu mu xam waxal ñu buy dem yóbbuñu lekku dara bay ba Tafa ñëw na mu ne ko watul man damaa ñëw ci sumay mbokk ma nekk sumay mbokk looy def lu baax yaay danaa def lu ko rek suma papa lu mu doon def lu baax danaa def li bii mboolo xam na ko de mboolo bii xam nañ ko te Alpha Touré xam na bii mboolo ñun lii rek lañu xam yaayam ñoom dañ doon togg ci mbana yekk ci booli ku doon wër yëpp fii nga doon ñëw lekk te Alpha Touré ku ne xam na ko muy bool muy naar muy olof ku ne xam na Alpha Touré loolu nag kii ñëw nag feddili ko
ku ñëw fii danga lekk danga naan Tafa ku ñëw ci moom danga lekk danga naan lu mu war la loolu dana la ko jox dana la nuyu murub day banque kenn du ko xam maa la ko wax Touré man nag munu maa wax yàlla muy def jàmm yàlla na yàlla defal jàmm yàlla na yàlla yokk xéewal bi yokk wërsëg bi nga am ba baawaan ñëpp xet ci loo bëgg a def nga def ko loo bëgg a def nga def ko foo bëgg a ko yàlla na ko yàlla moo yor yëpp mooy defar yëpp asalaam yàlla baal leen mag. salaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyuwaat déglu leen di nuyu kenn ci ku ne ci yéen ci turam ak santam di tàmbalee nuyoo bi ci suñ imaamu koñ yónni fi rakam ji muy suñ imaam moom it nekk fii ci jumaa ji di jàngal xare yi alxuraan di ñu jiite ci suñuy farata muy imaam Thierno Sall mii dañuy waxtaan lu yaatu dafa nekkul ni looy wax ak mag rek di toog ci mbooloo di ko wax waaye li mu wax résumé man ak sama njaboot fu ma neewoon feneen sax nga soxla di doomu Alpha Touré mu nekkoon Alpha Touré ak Papa Moussa Sall damay bàyyi foofu ñëw jàpp ci comme mooy imaamu koñ bi kërit ku fay dugg doo jaar ci fenêtre ci buntu nga yow nuyoo yi ci moom laa koy dooree di sant nag sama dëkkandoo yi ngeen xam ne lii du mobilisation politique buñ defoon mobilisation politique du luy xëcc ci kër gi fii nii damaa toog ba lundi ay see jolof wala fubal samedi damay ñibbiwaat dem liggéey ndax suba dama war a liggéey ma woo sarax lundi ne ko na ma dajaleel gars yi ay see jolof am na lu ma leen war a jox naa ci profité waale dajeeg sama waa koñ c'était ça l'idée sama waa koñ cellule féminine bi monté woon nañ ko yàgg na dajeeg quelques kilifa ci koñ bi ñu toog ñu waxtaan ma wax leen samay orientation ci lu ma ko jëmale ndax olof danaan paaka kenn du ko jiitu ci mbaram tekki ngeen jàpp lañ defoon defuñ tekk liñ naan li américain naan silent killer li lay rey nekk ci suuf waaye kilo fii toog fii tey ku toogoon sa kër di nelaw wala amoo ci ñoom yitte wala lijjanti woo leen duñ fi mën a toog 8 heures ba lekk yendu fi añ fi bàyyi seen añi kër bàyyi lépp seen kër ñëw yendu fii kenn ku ne ci ñoom su jugee ñu ngeen fi gis ñëpp kenn ku ne ci ñoom bu jugee fukki nit wala lu ko ëpp topp ko donc imaginel kenn ku ne bu ñëwoon ànd ak famille ñëw fii nii kon loolu ñii awma seen fay di leen sant l'islam dem na ba ne dëkkandoo dina dem ba donn loolu lu ñuy bàyyi xel la te kiñ yaakaar tey ëllëg mu Cheikh Saliou Mbacke nee na sama taalibe du fuuy du bew du réew te loolu nag ñoo ngi fexe di ci tënku kéem li ñu mën Linguère buñ fi ñëwee def activité politique lu ñu war la te soyez fiers yéen ñi fi nekk ñëpp ne docteur Touré la ànd ak sama premier salaire wax naa ko sànq hôpital bi lañ tabax ba mu pare médecin chef bi di docteur Thiam ne ma docteur Touré yow laa fi wóolu consultation kese moo fa amoon ñun xaaruñ nga soxla politique ñëw Linguère di dajale nit ñi non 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 day baax nag boo dajale nit ñi nga teg dara ci seen loxo ba ñoom buñ demee ci seeni mbokk ak ñi leen yaakaar ne kiñ ànd ak kat lii ak lii ak lee Mamadou Ndiaye ngi nii toog am na ku mu fi ànd jàppoo la jóge baare suba ba léegi mi ngi fi téléphone rek la ñuy déggante ñoo ngi doog a gisante te suba ba léegi mi ngi fi toog nekk responsable ay ndawi ko ñoom topp ko kooku day baax bu ñëwee seet si la nga wax ko tuuti yow yaay kan ndem olof nee na saabu du fóot boppam waaye sañ naa wax ko ko laal set jàpp leen ni leader bi ngeen ànd ak comme ni ngeen koy gisee fii à l'image des autres falaa mën a yem xaaruñ ba soxla ñëw Linguère week-end at bi bu dee juróom lay jàpp leen ñett yëpp dama sama buntu kër gi laay toog ànd ak samay rak ñuy lekk suñuy mbaxal suñuy cere suñuy ceeb loolu yàgg na du tey du une année du 2 années borom DLTV mii taxaw lës ku ko xam-xam dëggoom du dugg ci ay caaxaan def na fi xale yi nga xamante ni seen waajur seen loxo jotul ci seen ginnaaw mu leen di parrainer saak big kay lépp jeté la parrain yuuxuuma ko publier ma ko dëkkaloo ma ko fenn te loolu def na ñaari at mi ngi nii taxaw bu dee du dëgg nga ma du dëgg sans bruit ni trompette prison be bu ngeen fa demee muy mag na Linguère suñuy ventilo nga fa suñuy active nga fa lu ne nga fa loolu daam lu ko gën a neex si gi leen ngeen ne seen candidat ndax lu ne ñoo ngi koy dégg bu dee jàng marché la tête haute ci université Cheikh Anta Diop yaa fus du fa génne diplôme waxuma la ak bac plus 8 ak sa spécialité muy benn ñaar seen doom mooy ak seen rakk seen xarit mooy le premier fils de Linguère bu jël sujet de thèse de docteur en médecine bu porté ci Linguère man li ma bind sama mémoire ba ëllëg ba gannaaw suba amagul benn guléet bibliothèque municipale
demoon naa ba maire bi fi newoon dem ba mi ngi nekkoon ministre dem bureau remettre ko livre bi sama sujet de thèse li ma ko bind suivi évolution des personnes vivant avec le VIH dans le département de Linguère te mënoon koo jëloon feneen ak feneen ak feneen district bii ngeen gis muy centre buñ fa hospitaliser nit mu fanaan maa ko fa njëkk a def lu fa amoon xëy consulter ñibbi ma ñëw ne docteur Thiam lii day dakk xam-xam baa ngi fi bëgg gaa ngi fi te samay mbokk samay yaay samay bàjjan samay rakk laa koy defal dorénavant on va hospitaliser ma fay fanaan bàyyi fii suñ kër fanaan fa ay at ba li ma fay fekk ma fa première fin du mois laa doog a xam ni 200 000 lañ may fay lii bu nekkutoon dëgg du ma sañ te ko wax ci mbooloo trésorier bee ñëw mu ne ma docteur léegi ñaat laa lay fay boobu maa ngi hôpital amoon motivation am lépp man ko man jomb naa ñëw fii di dimbali samay mbokk man ko maternité bi fii laa gane àdduna xam nga loolu dafa neex fii laay consulter maternité bii laay gane àdduna tey àdduna dana ma yey su ma ne fay ma temps lu district bi attan te du métti ci ñoom fay ma ko bi weer dee la njëkk ci 200 000 jox ma 200 000 yooyu maa ngi koy waat ci yàlla musul àgg bala 5 musul ci àgg donc nit nag politicien ndax bala muy neex doo bàyyi ba soxla nit ñi ñëw di leen sonal yéen ay magi jëmm ngeen dépassé ngeen fi ñu leen di naxee nu ñuy def mooy utiliser tremplin dajale nit ñëpp naajal leen ma bés buñ déggee ndombal tànk seeni jabar ak seeni doom ñoo ci noos bàyyiwaat leen ci précarité bi loolu lañ ne foog ñu dindi ko tey su ma mënoon am entreprise personnelle sama rakk jeunes yi nekk fii yëpp ma mën leen embaucher yàlla xam ne du ma dugg ci politique billaahi wal kitaab du ma ci dugg billaahi du ma ci dugg te maa ngi koy waat ci Serigne Saliou rek laa yaakaar bés bu ma naree am dara ci politique di ko jëriñoo bàyyi la jeunesse principale de Linguère bàyyi waa Linguère yàlla bu ko yàlla dogal yàlla bu ma ko am loolu ko wóolul fu mu jëm da ko wax ku yor dërëm bokkoog yow bu amee ñaar dërëm mën a ànd ak yow Linguère koñ boo dem am na grand place fuy chômeur yi toog pour lan c'est pas normal te lépp luy ndombal tànkay politique suñu borom defal nañu ko président de la république rek lañ déggagul waaye lu ne dégg nañ ko fii koñ boo dem am na chômeur yi fu ñuy toog di naan ataaya te chômeur yu jàng am seeni diplôme la léegi ñun ñuy ndaw man fii may toog bu timisee ñuy toog di play su ma ñëwee weekend samay rakk wër ma soo geesoo góos gis amaa gis keneen nga xam ne ñi sa yéene ci ñoom munoo ku ne nga jël yóbbu ko fenn mais li nga mën mooy ni gars yi daan defee politique nga soppi ko politique da ngay dem wuti yoon salaay salaam da doon politique ku xamut politique rek moo naan duma politique mooy dem fa góor ya ne fa xam-xam ne nga taataan fa dagan fa am boo amee ñoo bokk ak say mbokk man loolu laa xam te insha allahu rabbi fi ñu jëm kàddu gaa ñu gudd da ngeen xam ni y a une autre manière de faire la politique Linguère y a tout pour ñu développer c'est une zone sylvopastorale chômage mënoo ko absorber ci les emplois administratifs est-ce que mën nga chômeur yëpp nga doon liggéey ak contrat ak CDD mënul nekk erreur boobu nag la ci ñu bëri di def donc te ki ma ànd ak nag ndax su ma duggee ci moom rek du ma duggaat ci sama jëmm ci ndax dañ naan Serigne Sali moo doon wax sa kilifa boo ko jiitalee doo ko fakkatal ñaari at yi ñu toog tooguma de Alain Menk benn bindkat bu mag la bu nekk russe moo doon wax en politique il n'y a qu'une seule liberté celle de choisir son patron maanaam politique benn sañ-sañ rek la ci nit am mooy tànn gi ngay tànn sa patron man nag bi ma tànnee Samba Ndiobène Ka mu doon sama patron boobu laa ci amatul benn liberté su ne gauche ma ne gauche bu ne droite ma ne droite bu ne ci digg bi ma ne ci digg bi bi mu jógee ci pouvoir 2 ans ñoo ngi ci opposition dafa toog fi mu toog ma ne tekk waaye sama diggante kenn ku ne ci yéen fii ak ci koñ bi fu dul ci koñ bi kara mii agikel la jógee ma nga ne le tey sama digg ku ko soxlawul amul su fi indi woon mbooloom xëjuñ ci kër gi man xam naa ci dara képp kuy ne agikel nekk jeune ci ginnaaw am nga topp Mamadou Ndiaye ne kazalika Ousseyn mii bu fi indoon ay mbokk xëjuñ fii donc lii c'est une rencontre ñu wax fan lañ jëm ak fañ ne woon li na taxoon ma ne teg sama leader di Samba Ndiobène Ka ban leader politique ngeen gis fii ci région de Louga laa wax wala Sénégal bu moyee Farba Ngom da nga xam ne jàmbaar lee mu def ci Agnam jël dimbali kër yëpp Samba Ndiobène plus de 700 nit nga jël leen 784 mais kër goo dugal dépense dugal fa salaire dimbali nga waa kër yëpp 784 nit ku gis ku ko jël wax leen ma dem leen ci chef de service départementaux yëpp ay ndaw mu la fa dugal loolu mooy politique mënoo nit ku ne nga jox ko téeméer ñaari téeméer mais mën nga ne kër gu ne nga dugal fa fonctionnaire wala ñaari kër yoo tëb kenn nga ne ah kii kat mi ngi fayeeku salaire yàlla ak Samba Ndiobène Ka looloo tax ma topp ko nit dañ ko topp ba seen diggante sama sonn si ma mujjee denc guru gi sax moo ko jënd donc nit da ngeen ànd dara sabab ànd gi mais day dem bay dépasser loolu léegi li mu wax foog su mii ngeen xam ni Samba Ndiobène Ka 14 maires ci département bi yëpp dañoo topp ci maanaam mu yenu leen ànd yóbbu ci Diomaye te dafa toog Diomaye woo ko du transhumant faut pas confondre dafa am ñaari ngeen war a leeral
dafa am transhumance ak moom fondateur kiiraay Samba Ndiobène membre fondateur la ci transhumé wul de président de la république moo xool renseignement généraux yi ne ko département de Linguère boo ko bëggee wax ci bëri na bruit bëri na ci kenn la nekk ci loxom muy Samba Ndiobène Ka bu ñaar te waxit tubaab danaan le vrai c'est ce qu'il ne faut jamais croire mais ce qu'il faut toujours démontrer loolu su ma ko waxee yemoon ci ngeen ma bu leen neexee ngeen ne docteur mi waxul dëgg élection présidentielle yi ñu génn xam ngeen parti bi nekk au pouvoir Pastef région Sénégal département yëpp lañ gagné sauf le département de Linguère est-ce que xam nga saa ñaata leen Samba Ndiobène dóore 20 000 voix de différence moom kese moo gañal Amadou Ba ci département am kooku moo téye département wala téewu ko Pastef bi mu ëppee doole ne ci kaw Samba leen laminé fii dóor leen rawee leen 20 000 voix moo toog président recevoir ko ne ko kaay bi ñuy dem demul moom kese de barki démb méridien ki ko xool leader yëpp ñëw nañ waaye bi Samba Ndiobène ñëwee ni mu duggee loolu lañu kii Diomaye amul ñaar ñu mel nii bi ñu joxe kàddu il a parlé au nom de la région de Louga mu ne ma docteur président daf ma woo ci wetam non pas pour le département parce que le département bu ma fëggoo ku jug di dem def ñaari at ci opposition nga jug 14 maire dëkk bi foo jël tuddal fu la neex Kamba partout fu ne def nañu rencontre ñun ñoo ngi ci ginnaaw Samba Ndiobène te bi muy dem ci président dañoo topp ci ginnaaw mu yenn yóbbu leen ci Diomaye kon kooku du transhumant c'est un membre fondateur de Kiiraay seen leader du c'est pas un transhumant c'est un membre fondateur de Kiiraay te dafa am phrase bu muy wax tout le temps di ma ko répété mu naan xaa yeesu ko laawul te bala ñuy xam mooy leader nag xaa yeesu ko laawul bés bu fëggatoo président de la république Bassirou Diomaye Faye son excellence dina gis mobilisation bu musul gis bés bu Samba Ndiobène fëggatoo dugg gi Jolof dana xam ni Jolof kenn ko moom am na nu mu ko bokk kenn ko moom c'est un peu péjoratif waaye danañ xam ni Samba Ndiobène bu tibbee lam ci moom la fay des lu bëri kooku nag dafa toogoon ñaari at yëpp ne tekk ma ne tekk ànd ak moom boo ànd ak sa kilifa noonu ngay ànd ak moom bu ne yol béet nga ne yol béet bi ma woowee keroog ne ma docteur Touré président woo na ma néeg nii 14 maires du département topp nañ ma man ko kon toogaay jeex na looloo waraloon sama tekk waaye du bàyyi politique ndax su ma bàyyi woon politique wala aw ma jàmm ak yéen tey jii lii yombut 8 heures ba léegi yéen a ngi fi toog te bés bu ñu defee mobilisation politique dëgg loolaa boobaa du xëj fii Rose Barakaata ngi nii ñi ko topp elle représente la communauté Mouride Linguère ko wax grosso modo ñett fi am olof pël naar kii bu jugee rek ak mbootaay xëjuñ fii ci kër gi mbootaay Haalpulaar yéen a ngi nii toog yéen bu ngeen jógoon xëju leen fii ci kër gi donc yéen ñëpp kenn ku ci yéen danaa ñëw ba ci yéen ngeen dajale seen mbootaay ñu ñëw waxtaan ak yéen au nom du Samba Ndiobène Ka financé leen jàpp financement xaaruñ ba soxla doog ko def sama rek yaa ngi nii doo leen di financé fii yéen a ngi nii toog ñaataat mus naa leen woon ne leen bilan déedéet su ma ko defee daf maa kaa war a def su ma ko deful dama kaa war a def yéen nag nee leen ni maa ngi ñëw Rose Barakaat aw ma sa fay defaluma la dara fi mu ne nii nag li nga ma def nii aw sas la te nag man kenn du ma jam dem naa ni te dinaa la won ni kenn du ma jam dem naa ni aw ma sa fay pour résumer defaluma la dara amul leader bu bëgg doon tey nga ànd ak moom da ngaa tëj sa place de restaurant bu baax nga yor mu ne ci kaw tel bi nga tëj ko indi fii ku la ji nit nag kenn du ko lekk kenn du ko naan waaye dañ koy teral teraanga gi bi nga ma def nag maa ngi ñaan yàlla delloo la ko ba nga ñëwaat fii ci samay biir mbokk ne delloo naa la ko su ma jàllee foofu kàddu gi day gudd fi may tëjee mooy Malick Sall mi kii ngeen toog ni mbubam bu oyof bii bu leen nax de chef de service régional la maanaam région bi lëmm moo ko jiite nii fee mu dëkk mi ngi ci chantier ma nga yëkkati kaw ñaari soxnaam la kenn ku ne sant Mbacke c'est un juriste de formation bu ko ndaw de amul nag kilifa laa la wax waxuma policier tentu yi ñu ndaw ñi di jóg de laaj mairie de kilifa laa la wax bu ko wóowul ne Malick damaa bëgg ñu ànd amul kii bu jógee jeunesse Linguère ku ne xam na ko ni mu fi mel ak doole bi mu fi am wax na ko léegi nee na dag maa bett waaye su ma ñëwoon nga xam ki ma doon xaalis dugalu ko ci politique responsabilité dugalu ci politique da koo am sama dentiste bi ne sama hôpital bu doon faj bëñ yi moom moo ko décoré ci yóbbu ko fi muy liggéey la ma ko doon fay daana ko fay na ko 2 fois am ci moom la nekk kon kilifaa toog nii bàyyi liggéeyam war a xëy suba ñëw ànd ak ñun bi ma ko woowee sama kilifa woo ko Samba Ndiobène Ka mu xool analyse xool Linguère na muy doxe ne man kenn ma fa doy ci xam-xam ci dëggu ak ci bëgg gi mu bëgg jeunesse yi développé muy docteur Touré mu ñëw ànd ak man Malick Sall mon frère mooy mënuma laa fay ànd gii ñu ànd nag yàlla na bokk ndax suñ borom danaan am na juróom-ñaari ker yoo xamante ne yow mal xiyaam danañ ko keral doomi aadama benn ker bi da cee bokk ñi ànd te yàlla tax kër yooyu nag suñu borom di def yawmal xiyaam yàlla nañ ci boole suñu ànd gii nii loolu ça résume tout beneen bi yéen jeunesse bi laa leen wax bu leen nangu ku leen di utiliser comme tremplin politique man su ma ko defee baleen ma
Linguère lan mooy yoonu koñ boo dem am na fuy chemin di naani ataaya c'est pas normal alors que lépp luy ndombay tànk étatique suñu borom may nañu benn problème lañ fi am majeur muy lan l'employabilité de la jeunesse Sénégal boo ko jëlee plus de 75% en 2023 75% population bi ils ont moins de 35 ans donc loolu xew foofu ci Sénégal moo xew fii ci Linguère donc ñun politique fi may tënkee bés buñ ci naree dugg ñu nar ci am dara te doonut luñ nar a bokk ak sama rakk yi sama yaay yi sama frère yi sama morom yi yàlla bu ko yàlla def loolu nag ku wóoluwul fi mu jëm ku wóoluwul baaxaayu xolam da ko wax yàlla bu ko suñu borom def di leen wax nag ànd ngeen ko jara ànd ak muy Samba Ndiobène Ka ma koy répété waat ànd ngeen ko jara ànd ak muy Samba Ndiobène Ka te bu ngeen doxalee tuuti di ngeen xam fu ko président de la république teg instant bi wax ji bëri na waaye tukulóor danaan moom moo koy wax yeesu ko laawal te bu pund bu wuree kenn ku ne xam ne yaay kan donc kàddu yooyu laa bëggoon yëkkati di wax danañ amaat yeneen jotaay di leen sant yéen samay dëkkandoo yéen samay xarit yéen samay rak yéen samay mbokk wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu jërëjëf ñu tëj rek imaam def ñaan ñu tëj ko moo ko ubbewoon ak ñaan mu tëjaat ko ak ñaan bisimilah imaam